abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy tere ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi: yow sunu boroom nun dey gëm nanu, yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu. yow yaay ngeen ji aji yërëme. rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayrur rahimin. rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayrur rahimin. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne yàlla dey amul jeneen yàlla judul moom, aji dund la, aji taxaw la, lépp la taxawe. gëmmentu du ko jàpp, waxantewuma la ak ay nelaw. moom li nekk ci asamaan yi ak suuf si. anakan moo sañatinu ca moom te du ci ndigalam. suratul baqara aaya 245. allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi samaawaati wa ma fi l-ard man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idnihi. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul sunu borom dina ko defal ndimbal àdduna ak alaaxira. xadiis bi al-Bayhaqi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasara axaahu bi dahri al-ghaybi nasarahu llahu fi dunya wal axira. rawaahu al-Bayhaqi. waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h29, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h44, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. di so 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.